asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames juróom-ñaari fan ci dul qiada muy digg tabaski di fukkeeli weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak ragal ak màggat ak nay allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal hërami wal buxl allahuma inni audu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal hërami wal buxl xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne bu nekkee ci ay xat-xat ak i njàqare bu ñaanee yàlla sunu borom mu nangu ak ñaanam loolu dina def mbégte ci moom kon nay bëril ñaan yàlla ci waxtu bu mu nekkee ci ak jàppandal xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda shadaa'idi wal kurab falyukthir ad-du'aa fi raxa rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent gee 20h38 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin